rek lañ mënuñu ko ñàkk a def mënuñu ko ñàkk a def te façon bu nekk lañu koy defe mais duñu ko defe mukk ak arrière pensée te lu ci ne dañ ciy jiital gëm yàlla ndax dama la jabib si waxoon ba man ca prison ba mu fekk ma ci sama cellule prison mu ni ma sa papa Lamine Gueye mi ngi la tooñ nee na ma sa doom li mu def lu garaaw ndax dafa bëgg wut justice bu parallèle te loolu rébellion lañ koy tuddee ma ni ko amul solo nag mu ni ma ni ko déedéet ma ni ko yàlla dogale rek ni man noonu lay gisee jamono bu ma justice protégé ma jàppe ko sama justice bu ma justice protégé wul mu wut sama justice su bopp mu protégé ma waaw ndax itam gor yëpp dégg nañu dëgg gor yëpp a dégg dëgg gor yëpp a dégg dëgg gor yëpp a dégg dëgg moo tax ba tax na am na ci wàll goo xam ni pas-pas bu dàqoo doo mën am kilifa doo mën a dimbale kilifa pas-pas bu dàqoo doo mën am kilifa doo mën dimbale kilifa waaw waaw pas-pas bu dàqoo doo mën am kilifa doo mën dimbale kilifa mënul nekk li